yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ëllëg yàlla dana ni nit ki yow diw ak doomi diw ak diw xanaa du yow mu ne mën a kay mu ne ko yow yaa wow xol mu ne ko ndax lan mu ne ko bis xiif doon na ma bëgg a rey ma ñëw taxaw ci sa buntu wax nga ne pat génn dem faale woo ma mu ne ko waaw ku toll ne subhanahu wa taala nu ma koy joxe muy lekk ka naan mu ne ko xanaa xam nga ne ka ñëwoon keroog di tàllal ay yoxoom soo ko tegoon ci sama loxo lay tege di ko lim ba mbooleem yi ñu war a dimbale nit mat sëkk moo tax wa saa'ilin wa fi riqaab koo xam nga ne soxla na ko rek dara kenn gëmul ne yàlla mooy joxe mooy xañal loolu nag su yàggee ñëpp dañuy bañante kenn ku ci nekk di xool moroomam ay bët su boobaa tooñ tàmbalee am ndax ku am doole da koy wan ay moroomam su boobaa nattukaay yóbbu ñëpp a yem ci réew mi tàmbalee ca réew mañ koy defee tàmbalee wàññiku ku am ndey ñu làq ko ku amul ndey ñu làqar ci ko faagaagal ko waaye day waral it mbugalum suñu borom muy wàcc ndax benn yi nga xam ne dañ koy def te jaarul yoon néew doole lay tax kenn du ci ñemee wax ba yàgg musiba moom suy wàcc yàlla du ràññee ka defoon ak ka defu ndax ba ñu waree wax waxuñu woon bokk na ca bekkoor nag fis na ca lool taw boo xam ne du àggale ab nawet waaye bekkoor weesu na loolu bekkoor mooy nit ñi dang-dang yi di liggéey te duñu am dara di wéri di tax duñu xam lu leen dal di faju te duñu wér di ba ñenn ñi bari alal lool seenum xel gën a dalati fit wi fër-fëri bari na ci ñooñ bala ñoo nelaw sax dañuy naan ay comprimé nelaw yooyu naan comprimé rek neexatul nelaw la ca dàq mooy yi nga xam ne moom la yàlla di yónnee jaamam ñi gëmmentu ne gam yeewuwaat jàppaat kattan gam amoon loolu moo dàq ci nelaw waaye ku dem ba yor lu ne gàññalal te balaa nelaw dañ koo pikiir wala ñu jox ko ay doom yooyu nelaw moom tuddutu nelaw neexatul dañ laa daan jël pikiir laa daan jël moo tax yàlla noonu yàlla dafa taqwa te musul ñu seytaane mi nga xam ne fu mu séene kuy dem bu ko jiitoo mu jéem koo téqatal yàlla nu yàlla defal dëgg topp te def ñu dëgg ay jaamam te def ñu dëgg ak ñun ak waa réew mépp ak fu ab jullit nekk boole ñu minal muttaqin yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin